asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fas yéene continuer rek ci liñ commencé woon muy exemple ci test italiano pour pour livello A2 tey ñu war a def beneen prova di comprensione orale piano piano rek ñu avancé bu ko defee ci kanam sax danañ dugg ci yeneen xeeti exercice waxoon naa ni prova di comprensione orale mooy loo xam ni ki koy liir mi ngi taxaw fee doo yor fu yow li muy wax du doo ko gis comme ni ko gisee ci écran bi bu koy liir moom jour boobu doo ko gis mais da nga koy diglu da nga koy prêter oreille maanaam da nga koy diglu bu baax mu liir li muy liir nga fexe comprendre li muy wax après nag question yi ñu lay posé lépp lu dëppoo ak li mu wax nga crocca nga def ci crocce loo xam ne dëppoo bokkut ak li mu waxoon nga bañ koo lijjanti léegi ñu war a ñëw ci al lavoro kii benn waaj yu ñaan congé la maanaam fe ay vacances day liggéey ba sonn bëgg ay fan yoo xam ne da ko reposé mu ne buongiorno signora Zanardi moom moo xam naa moo jiitee liggéey bi waa ji dafa ñëw di ko nuyu ne buongiorno signora Zanardi buongiorno Claudio waa ji Claudio la tudd per quale motivo hai chiesto di parlare con me lan moo tax lan nga mënoon doyee lu tax nga laaj ma maanaam loo soxla woon volevo chiederle di concedermi dama laa bëggoon laaj ñaan nga may ma concedere mooy nga may ma un paio di settimane di ferie maanaam ñaari semaine pour ma noppalu quoi ñaari semaine yoo xam ne ferie lay doon ferie sono già parecchi mesi che lavoro duramente ndax ay weer a ngi ne may liggéey bu metti e ho bisogno di andare in vacanza kon dama war a dem vacances soxla nga may ma ay fan quoi ma noppalu certo signora bi daal di wax certo waaw mënta ñàkk Claudio le ferie sono un tuo diritto feet yi moom demande yooyu ngay demandé sa droit la am nga ci droit quando pensavi di prenderle kañ nga ko bëgg a jël maanaam jour repos yooyu kañ nga ko bëgg a jël vorrei prenderle il più in fretta possibile nu gën a gaawee rek moo gën in fretta maanaam nu gën a gaawee moo gën anche subito même bu doon tey sax léegi sax dana ma arranger se si può bu fekk mën naa nekk abbiamo molto lavoro in questo periodo e non è facile trovare qualcuno che ti sostituisca in poco tempo mu ne jamono ji moom liggéey bi daa bari te du facile du yomb ci ñun ñu am keneen ku la remplacer sostituire mooy remplacer ci temps bu gàtt maanaam boo bëggoon a arrêté tey jii duñu am ku la remplacer se puoi aspettare fino al mese prossimo è meglio bu fekkee mën nga xaar ba weer wi di ñëw moo gën ndax jamono ji mënuñ la remplacer signora Zanardi Claudio mooy wax fii mu ne signora Zanardi veramente volevo prendere le ferie ndax ci dëgg-dëgg daal man soxla naa reposer già a partire dalla prossima settimana maanaam en même temps bu tey sax semaine bi di ñëw nga may ma ay jours yoo xam ne dama koy mën a noppalu dama koy mën a reposer questo è un problema loolu di problème la moom se vuoi posso darti 3 giorni di ferie la prossima settimana bu la neexee semaine bi di ñëw mën naa la may ñetti fan et il reste tra un mese léegi bu ñu demee ba un mois ci kanam ma soxlaa jox ci des mais nag li ngay laaj li mënu ma la ko jox ci semaine bi di ñëw ci fan yi a me va bene Claudio nee na waaw loolu baax na 3 jours yooyu baax na allora dal prossimo mercoledì kon ci mercredi bi di ñëw io sto a casa man du ma ñëw maa ngi kër ga per 3 giorni pour 3 jours e il prossimo mese prendo il resto delle ferie léegi ci mois bi di ñëw nag ma jël ci des ci feet yi signora Zanardi daal di wax d'accordo moom juboo nañ ci loolu léegi ginnaaw bañ liiree texte bi yow nga déglu ko bu baax yenn saa sax dañ ko liiraat ko pour nga gën ko déglu léegi mu indil la feuille bi yow nga war a xool nag ci demande yi ne A B C D E yi nga xam ne ñoo nekk vero ak yi nekk falso dalaa defal fii vero ak falso bu ci nekk li mu correspondre moom ngay defal crocce bi croix bi Claudio vuole chiedere un aumento dello stipendio alla signora Zanardi mu ne Claudio daa bëgg signora Zanardi yokkal ko li mu koy fay stipendio mooy fay gi mooy pagamento yi li mu koy fay par weer loolu falso la ndax Claudio waxu fa waxi fay loolu nga def falso deuxième bi mu ne Claudio lavora solo da 2 settimane mu ne Claudio ba mu commencé liggéey léegi 2 semaines dong la sempre falso waaw xam naa fii bu dee ci feuille boobu dana am ay lignes yu koy séparer mais ñun dañuy xool rek da ngay def bu juum nag da ngay xool maanaam ligne bi falso bi na correspondre ak bi nga xam ne moom ngay choisir nii comme nii la signora Zanardi dice che le ferie non sono un diritto di Claudio mu ne signora Zanardi nee na feet yi
Claudio amu ci droit, non sono un diritto, amu ci droit, sempre falso ancora. È facile trovare un sostituto per Claudio mu ne Claudio mën nañoo am facilement ku ko mën a remplacer, è falso. mu ne Claudio sta a casa a partire da mercoledì nella prossima settimana. Claudio semaine bi di ñëw mercredi ci lay jël fête di 3 jours la kon lii vero la nga def vero kon benn demande rek moo fi nekk vero kon mbokk yi vidéo bi dana gàtt lool waaye ñu yemale fii ba beneen yoon incha allah ñu def beneen